mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy deuxième édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boisson Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan ak kan a koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Lamp production. ayte mbokk yi jërë ngeen jëf Baye Fall baa ngi siyaare Badou Mbaye mbokk yi seen lutte mbokk yi nag ñu ngi fi nga xam ni moom mooy Géejawaay jël ci Mathia Pereira nag moom doomu Géejawaay la avocat Géejawaay la ndax ñu ngi def ay remarques képp ku génne wax dara ci Géejawaay moom mooy génn di la tontu waaye nag mbokk yi nag mu jóge ci ndam lu am solo xam nga ndam dafa neex ah instant bi Mathia mu ngi zélone instant Mathia moom mooy loolu quoi mais maa ngi koy nuyu nag ma bàyyi ko mu nuyu ak mbokk yi seen lutte maa ngi lay nuyu bu baax Mathia. Badou maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli si yenente bi di sant sumay waajur di sant waa Géejawaay surtout Medina Gounass bi ma juddoo yaroo fi surtout sama koñ bi nga ma fekk sama waa koñ bi muy maire yi mag ñi xale yi ñëpp maa leen di sant bu baax a baax wallahi gis naa taxawaay bi gis naa dem yéen a yëg ñaan yi di génn ay maire di jooy ay xale di jooy xam nga ndax waaw soxla woon ndam li soxla woon ko trop di leen wax ne sant naa leen bu baax gërëm naa leen waaw di santaat waa diaspora bi bu baax a baax a baax waaw di ñaanal ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñu nekk ci kaso bi yàlla dimbali leen bañ delluwaat seen activité di ñaanal àdduna di ñaanal ñëpp yàlla na jàmm yàgg. jërëjëf boobu nuyoo am na solo champion ndam ak défaite différent. waaw comme ni ko gars yi di waxee rek man dama ñam ay ndam ay ndam ñam défaite tegale défaite ñam ay ndam kon man ñaar yëpp xam naa ko parce que si Badou bu ñu la nee toog naa 9 ans daanuwuma tegale si 10 victoire kon xam naa victoire waaw te xam naa neexu victoire tamit waaw daan ñu të kon xam naa neexu victoire d'ici saison bi passé nii ñu génn ma am si 2 défaites muy Zago Balde ak Niang Ballo ñu nekk ay champion daan ma Yaafus daanuñu ma ñu ñàkk jom daanuñu ma ñu am jom ma daan ma dégg ci lu ne nag gis ci lu ne am na ñoo xamante ne dañ la bëggoon sax génnee làmb ji parce que ndax si ka ni 2 défaites te man sama génération ñu ma débuté ndoo Badou Mbaye maa ci gën a néew ay défaites man samay génération ba ñuy daanu maa ngi daan ñoom ba ñuy daanu di am benn jàppal ñaar man maa ngi daan di dem kon tey man du ma yàlla du ma malaaka du ma lenn ba waruma mën a daanu ci làmb te làmb da ngay daan ñii daan la parce que loolu mooy sport munoo dëkkee chaque jour gañ kon tey damay sant yàlla bu baax a baax ba ma yàlla xañee ñëw mayaat ma kon damay xam ne si sport ba tey lañ ko teg parce que tey sport da nga mën a xañ dañ la mën a xañ tey suba tey nga gañe moo waral ñu ne sport kon dama siy dool di sant yàlla bu baax a baax di sant ñi may àndal ko su mel ni suma grand bi Amadou Kébé ba ñuy nekk mbapat ba léegi ñu ngi ànd ci làmb mbapat maanaam kon loolu yàgg na ñu ngi ànd ci làmb yéene ak xol jibi ba ñuy nekk mbapat ba léegi ñoom it sama booy may àndal boo président bi bañ ko falee président nelawul lekkul naanul ñoom Tala ñoom Njaajuuf xam nga ñoom Sondel Moxos xam nga booy ñoom Seexu nga ñëw ci booy ndaw yi ñoom Ahmed Thiaw ñoom Issa ñoom Toumane xam nga ñoom booy ñoom Njaga nga ñëw si booy ndaw yi ñu ngi nii toog fii ñaari defet yi nga tegle lan la ci Mathia Pereira jàng lu mu yokk sa mental. yokku na lu bari sama mental yokku na lu bëree bari parce que dama naan ndam ak victoire yàllaa ko yor mais dinañ yéex a gis sama defet ci làmb incha allah rabbi waaw dinañ yéex a gis sama defet incha allah parce que dafa am loo xamante ne. mais maam Cheikh li Mathia Pereira wax rëy na de. dinañ yéex a gisaat sama defet ndam ak victoire nag yàllaa ko yor de mais Mathia daanu wan na yéex a déggaat incha allah nag dafa am loo xamante ne gor moo koy xam ak jàmbaar. ba xam nga li koy maye li nga wax. dama xam li koy maye bu baax a baax parce que li koy maye xam naa ko te si kattanu yàlla ak mbaaxam si laay teg sama tànk te ci laay nekk te d'ici 1 an bi 2 ans di ngeen gis beneen Mathia bu bokkul ak Mathia bii nii incha allah rabbi. mais
est-ce que daan Jokal guddi yi ci làmb est-ce que jar na bàkku. non bàkkuwuma si Jokal parce que bu ma bàkku woon dama koy daan daw wala ma daw mel ne gëmewuma victoire bi parce que li ma gëm signature ba làmb ja mooy Jokal dama koy daan te loolu laa def mais li nekk sama kanam laa la wax maanaam li PV yu tegu sama kanam mooy match dina yéex a daanu ci kanam ci kattanu yàlla mbaa xam incha allah rabbi. fi la gars yi di xaar ñëwagoo fi ma gars yi di xaar mën a yegg seegu ma fa du làmb bii ma jóge mais man avant ko décidé parce que ba ma ñang baala daanoo dama waaw dama wér gis lu am ay lu laa leen mën a tuddee ay défiant laa leen mën a tuddee ñooy défiant yoo xam te ne day signe si ñaari defet yooyu dañuy profité ñaari defet di wax ay nit ñi bëgg sax xaw a am bët motivé parce que da nga daanu moo tax mais ba ngay daan kenn mënul wax si yow lu ñaaw parce que li ñu wax dañ mais ba nga commencé du jël lu ñaaw yomb yooyu yëpp dund naa ko ba pare ma muñ mënoon a tontu nag tontuwuma man noppi def naa fi ma jëm te xam la jàmbaar la foo bi tey li si kat du koñ bi ma tontu la li may confirmer mooy lu nit ñi di xëpp seen bët incha allah rabbi daanaka démb Jokal lan moo njëkk ñëw mu entraîné moo tax ba mu ñëwee toog plateau dama ne leen soxlawuma benn boy combat yu xeere yi laa bëgg yu parce que su ma neexoon laaj mag ñi dem ci kaw jëliñ ci kaw parce que il est temps Badou Mbaye 10 combats de victoire mës a bëre sa carrière muy Jokal xoolal ñi ma bëreel ñëpp am xale yuy soo ba muy bëre ak ñoom mësuñu ma jox favori ci àdduna dañu mag wane fa sama jàmbaar wane fa sama premier combat bi ma bëre tey ñu ne moo mag match bu dee kon sama mooy combat xat ko pour def jàmbaar jaa ngi nii. ak Jokal taxaw. man nag en personne nee naa mooy combat risque la ci yow. combat la boo xam tey boo ko ñàkkoon lim la mën a yàqal. daf may yàqal bare. xam nga ci côté am nañ compréhension dañ xam ne sport day moment day loo moment yoo xam loo def day mel kon sport mais dalay bañ toog di xaar say sport say lu lay metti di pour ñu mën a motiver wu pour jug suul la gaaw nga parce que ñu fay tànk boobu di xaar fii lay yem xam nga lépp moo ngay mën a jàmmaarloo motiver wala may dégg gars yi naan su am jom parce que nga yaakaar ne ñëpp la ñëpp ba jom ngay doon ba ma commencé noonu laa ko may commencé defeti di leen nag di xam ne ñii bu tey buñ sañoon tey maca du mu ñoo dara sa da nga leen di jaajëf ku nekk toog def nii te yuuxu daw di la fekk ci ay di comprendre di gis tax na tey su ma fi bëggee daan sama daan de match bu teg la 10 man ki xaarat Babacar Si nañ ko xaar 10 victoire match bu daat 12 la ñi naan gàllaaj la am ñi naan ñaan match boobu ma lépp parce que gis nga boo amee ay noon yu la jege non foog nga teg di nga am gàcce gàcce xajul si moom te ñun ay jàmbaar lañ léegi ñëwul ci am ji dañ koy déglu mu nekk référence mu nekk koo xam te tamit dañ koy déglu mu nekk référence bañ defee seen éthique am ji seetaan leen Papa Sow na leen matcha moo war a def moo war a bëre ji parce que moo loolu dama xam ne lii mu wax nii mooy dëgg tool yooyu ba Jokal dëgg la soxla na sax mais maa ko gën a soxla fuuf parce que man maay xale war a daw songu samay moroom ñaar def la tegle mais soxla na mais maa ko gën a soxla fuuf Jokal tegalewul ay def di bëri parce que Jokal dafa daan kan la daan
Papa la daan ñëw bu daan Papa ñëw avant Papa. waaw avant Papa voilà léegi nag moom soxla na mais maa ko gënoon soxla parce que man dama nekkoon xale bu ñu doon xaar làmb yëpp di ma bàyyi xel di ma xaar may ñëw defar samay affaire yu rafet cat ñëw dugg cat ba mu duggee kenn comprendre cat la lu ñaaw lañ ñëw indi teg ma ñëw war a defaraat sama yoon nag confirmer nag ñooñu du ñu yàlla du ñu yenenti te du ñoo may teree dem du ñoo may taxawloo man li may yóbbu ak li may taxawloo non du ñoom. mais des fois yenn gars yi est-ce que sa diggante ak Balla Gaye moo di xaw a déranger tuuti. sama diggante ak Balla Gaye bu leen doon déranger samay victoire kon ñu wax si ndax sama ban ba may tegale victoire ba tey maa ngi nekk ak Balla Gaye boo xoolee mun naa la woon benn image boo xamante ne man ak moom la si salle bi ba may bëre ay toujours pare Alliance Baldé yooyu yëpp maa ngi ànd ak Balla ñuy entraîné salle musculation cité Aline Sow Babacar ak Lamine TV xam nañ ci dara ñu ma fay fekk ñuy bëre boo ñu fekkee foo ñu fekk ñuy bëre am na benn kii boo xoolee maa ngi tent sol lu rouge mu ngi si TikTok beeg fépp ma nekk booy bu ndaw daw di dugg si tànk yi mu jàpp ma xam nga yàlla mooy def loolu ñaar ñoo xamante ne cofeel la yàlla doxal seen diggante man ak Balla Gaye cofeel dafa am suñu diggante cofeel boo xamante ne nag du lu ñuy wax parce que lu dëggu la waaw loolu nag man damaa xamul sax nit ak nit di ànd la mos jar siisu. mais man mos ñi may dégg ñu lay classe ci côté Balla Gaye ay wax yoo xam ne sax Balla Gaye. waaw léegi nag moom laa leex ma ne ñuy ànd classe li mu fay wut ñaar nit ñu war di ànd Balla Gaye dëkkul gën Balla Gaye géej waale dëkk ma jëf kan laa àndal voilà moom laa leex gis nga àdduna mais lu mooy seen doon def loolu ak mooy di wax si nit lu ñaaw ba jur jooju juddu di wax buñ tee doom parce que période boobu clan boobu lañ bokk jéem a ñëw réussir teral kenn commentaire bay Badou Mbaye tey de match la ji Badou Mbaye dafa soof ay meloon waral loolu noonu day fewu si man tey taluma ay ko keneen ko mu sama avantage du avantage Balla Gaye pour man Balla Gaye am na lépp bu Balla loolu man la njëriñ ànd ak Balla Gaye waaw mais man la amal man dama amulul njëriñ parce que li ma ciy gagné ak li ma ciy xam ak li ma ciy dund ci làmb man la intéressé kon boo ma taxawee di ma classe si loolu kon yow moomu maanaam ni ma la mën a tuddee rek mooy comme ni ma la ko waxee rek waaw ñoom duñu mës a am dara foofu rek la ñuy demal xool leen duñu yor dara barke alxuraanam kan téléphone bu yoruñu ko yor dara dañuy commentaire parce que chaque jour ñu ngi xool li ñaaw ñu koy teg si doomu aadama mais seen yaay ak seen papa yi bu ñu melee noonu rek ngeen mën a mel man ma ca taluma loolu. jërëjëf loolu am na solo Jokal daan ko dégg naa nag ay rumeur nag dégg naa la ma dégg xam man loolu laa dégg mais dégg naa ñu ne actuellement te diggante ak Kirikou dégg naa sori na de maa koy dégg. man daal xaw ma Kirikou xaw ma plateau bi rek Macha nee naa la bëréewuma combat bu yomb combat bi ngay déggaat Badou Mbaye combat bu fësale nañ ko Macha Pereira di nga gis combat bu xeere bu wow noonu jugati waxaat ma def li ma doon def. sa diggante ak Kirikou daal dégg naa ko. waaw moom laa la wax ma ne parewuma pour bëréwaat combat bu yomb combat bi may bëréwaat combat bu xeere bu wow kongu lay doon noonu yi mën a jugaat parce que noonu yi fii ñëpp laay jooyloo barke alxuraan naa leen tere añ naa leen tere reer parce que noonu gis nga noonu bu la gisee ngay nekk si jàmm rek moom du nekk si jàmm du ko wax de waaye bu la gisee yow ngay nekk si jàmm moom du nekk si jàmm xam nga noonu kañ lay kontaan mooy mu lay gis ni yow nekkoo si jàmm si lay firi si lay nekk en l'aise dinañ sonn si kanam tuuti dinañ jooy dinañ sonn parce que Macha dafa xam li ko war léegi te si lay nekk ci loolu moom laay def samay noonu dinañ jooy bëccëgu ndar kàmb ñoom kese seen biir nekk. mais ba xam nga ni sa diggante ak Kirikou bu taxawee di nga liggéey bay bëgg a dee. non liggéey moom waxatuñ ko Kirikou man bu taxawee bu taxawul ak keneen xale bee mën a bëree. waaw xale bee xew. xale bi bu bëree ñëw fekk fi bërëntaan nee naa làmb laay indi léegi yooyu ma doon wax yëpp léegi teg naa ko làmb léegi làmb laay def Badou Mbaye barki alxuraan Badou Mbaye dama ne la dama gis samay noonu su ma gisee samay noonu dëgg jàmbaar dëgg balaa nekk jàmbaar gis ay noonam wala déggoo li ma la jàmbaar dëgg balaa nekk jàmbaar gis ay noonam te noonu doo ko tontu de da ngay jëf muy gis noonu kenn du ko tontu da ngay jëf carrément muy gis te man dama gis samay noonu ñëpp xam leen xam ne ñii ñooy samay noonu ma def patt ak moom te jëf moo si des instant bi du lu may wax du lu may gérer du lu may def dama koy jëf
ku la neex gasal ku la neex suulal ku la neex yóbbul ku la neex defal lu ñaaw ku la neex defal lu bon mais ci kàttanu yàlla barke alxuraan ci samay daraja waajur billahi wallahi tallahi Mathia kenn du ko ci. waaw damay tàggatoo ñi nga xam ne tey ñoo jàpp si ko di njëkk si gars yi may àndal muy mbaar bi comme ni ma koy waxee rek booy mbaar bi maa leen di sant bu baax a baax waa koñ bi maa leen di sant bu baax du nuyu ñu jàpp ci combat bi muy Talla DG borom Mamel maa lay nuyu ci yow Jamil maa ngi kontaan ci yow Fallou Parkin maa ngi kontaan ci yow Baba Galle kontaan naa ci yow Pape Mbaye Italie kontaan naa ci yow bu baax a baax Ousin Kanji bëgg naa ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaanal suma yaay bu ci ruq ba maa ngi lay ñaanal bu baax yaay booy xam nga ma xam di ñaanal borom këram muy sama papa borom Kayar borom Mambilor borom terrain yi. mais dama ko fàtte dama dégg démb nga ne bi ngay génne sa kër gisoo kenn. waaw parce que loolu laa doon wax sànq dama ne la làmb dama toog 9 ans daanuwuma d'ici 2 combats maanaam yàqkat yi rek mooy naam yàqkat yi ñooy gonflé yéen ñi fu ne ñu dugg fa gonflé ba ñu bëri téye seen tànk mais genre man ku dem da ngay ñëw parce que jàmbaar boo am na loo xamante ne boo ko sekkee jàmbaar boo demee rek da ngay ñëw waaw man mun naa fomi man fomi bu ma si wéetee sax damay dem man fomi xaaruma kenn ñoom ñoo la gën a xaar man damay doon dem mbapat di bëri ji tournoi di bëri ji fu ne ñoom gisuma leen arène ba may soog a débuté di tegale samay victoire gisuma leen ñoom ba ma siiwee ba ñëpp xam ma si lañ dawax ak Google Ro bi ñëw est-ce que ma la kon man xaaruma kenn man su ma gisee ñi may àndal nii rek man naa xama xel daal parce que man ñi ma bëgg du ñoom du waa koñ bi du waa Gunaas du ñoom man ñi ma bëgg dañoo bari fu ne la ñuy jógee stade keroog ñëpp ñëw nañ jóge wuñu fii déparé wuñu fii vidéo yi sama téléphone après ku nekk ma envoyé vidéo yi di daw maanaam noonu la nit ki yaay jëf lu tax nit ñi ku nekk bëgg la mais genre am na yoo xamante ne ay détails la waaw ay détails te man détails yàqulu ma dara waaw di nuyu comme ni ma ko waxee rek góor bu ci ruq bi waaw di nuyu suma yaay bu baax di nuyu góor bu ci ruq bi borom Kayar borom Mambilor borom terrain yi neen dina ma boole ak jam ceeri nag nee na dina ma boole ak jam ceeri dafa bëggoon mu bëri ak jam ceeri waaye léegi dafa ne day xarit day def maax jam ceeri ñu xaritoo ndax jam ceeri da ngaa war a am fii terrain ma am fii terrain nga tracé fii ma tracé fii ñu nekk ay xarit nag waxuma la ay mbër de ndax suñu kilifa moo ñu boole waxuma la ay combat bëri de ñu nekk ay xarit ndax suñu kilifa moo ñu boole waaw tur bi dama ciy def code borom Mambilor borom Kayar waaw nee naa la suñu kilifa moo ñu boole maax moom dañoo am benn kilifa boo xamante ne mooy borom Mambilor mooy borom Kayar waaw wala yëkkati terrain jox ko fii yëkkati terrain jox ma fii ñu war a dend man ak moom mais jotewuñu dara nag ay xarit la ñuy nekk bu xaas ñëwee sax duñu bëri ndax suñu kilifa bi luñ ñu fay mën nañu koo may góor gu ci ruq bi luñ ñu fay rek mën nañu koo may kon tey loolu mënuñoo tax ñu bëre di santaat gars yi waa Guédiawaye gu baax a baax di santaat sama waa koñ bii bu baax a baax comme ni ma koy waxee sama waa koñ aw ma seen fay xale yi ndaw yi lu ko dalee booy ñoo def hôtesse démb yéeg si ay fas dañu yéeg ne amul yéeg oto booy yëpp def convoi dox parce que gis nañ li man dama doon bëri fii yëpp doo fi taxaw mais bii bu koñ bi rek la nit ñi ñëw léegi da ngay xam ne nit ku nekk ak ni mu la toppee di sant Ndeye Fatou Mbaye bu baax a baax maa ngi koy sant bu baax a baax Ndeye Fatou Mbaye waaw moom aw ma fayam moom mu neex day ñëw mu naqari day ñëw moom bu neexee dama koy gis bu naqari dama koy gis te bu gënee neex nit ñi di am nu mu def mu dem taxaw xam ne man ak moom àndee wuñu loolu waaw moom maa ngi koy sant bu baax a baax di sant képp ki nga xam ne tudd ma la te nga jàpp ci combat bi maa ngi lay sant bu baax a baax di sant gars yëpp di leen wax ne gars yi Mathia moom xaar leen ko incha allah leen metti woon dina leen neex ci kattan jërëjëf Mame Cheikh kooku moom mooy Mathia Pereira dégg nga li mu fi waxtaane yëpp waaye mbokk yi si naan seen lit gars yi fii la yéen ñëpp daw leen ngeen abonné seen lit Dieye Production maa lay kontaane bu baax a baax mu ngi lay nuyu nag Dieye nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax Mame Cheikh maa lay bëgg bu baax a baax Lamine maa ngi lay kontaane gars yi daw leen ngeen abonné seen lit gars yi ñu ngi ñëw ak affaire yu garaaw affaire yu deewaat ci wàllu làmb affaire yoo xam ne nii mos luñ ko gis ci wàllu làmb ñu ngi koy wàcc ak yéen Baye Fall baa ngi siyaara bu jeex na mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp Production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy 2e édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boissou Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp Production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seera
Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger. Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax. John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2. Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste. Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé. Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol. Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué. Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son. mbokk yi lii la Lamp Production def ci bésu le 19 janvier ci Arène Nationale. waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café. entrée supporter mu ne 2000 francs. amateur 3000 francs. loge officielle ba mu ne 10 000 francs. partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV. Sen Lutte. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci Arène Nationale ñu ànd ci ak Lamp Production.